Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. ñu ngi tolloon nag ci li ñuy wax mu kaatabatul muluki yonent bi alayhi salaam da doon bindante ak buur yi waroon foofu yëpp ci réew yooyu di leen woo ci islam. leçon tey bi nag mooy kitaabu Najasi lettre bi mu bindoon buuru Najasi di buuru Éthiopie wa kitaabu Kisra ak lettre bi mu bindoon ko Kisra di buuru Perse ak kitaabu Munzir ibnu Sawa ca côté Bahrayni dégg nga ñoom ñii kenn ku ne bind na la lettre bismillahi rahmani rahim wajjaha yónni na moom alayhi salaam Amra ibna Umayyad ak Damri ngir bokk ci giir Damra la yónni bi kitaabin jox ko benn lettre ila Najasi ci Najasi mooy maliki Habasa buuru Éthiopie wa fiihi lettre bi lim ci bind mooy bismillahi rahmani rahim min Muhammadin mi ngi bàyyi ko ci Muhammad rasulillahi kay ndawul yàlla ila Najasi ci ka ñuy wax Najasi azimil Habasati di buuru Éthiopie ne salaamun jàmm amma baadu ginnaaw loolu fa inni nag man ahmadu ilayka allah maa ngi lay woo pour ñu sant yàlla pour nga sant yàlla allazi la ilaha illa hu amul benn buur bu ñu war a jaamu ko dul moom almalik moom rek moo am nguur mooy buur bi nguuram dul jeex alxudus mooy ki set wicc kenn mënu ko taxal dara assalaamu moom ci bopp mooy jàmm almu'min mooy joxe sécurité almuhaymin moo not lépp wa asadu may seedina ana isa ci boppam ibna maryama di doomu maryam ruhullahi dégg nga ne secret yàlla la wa kalimatu kàddoom la boo xam ne alxaadu ko sànni ila maryama albatuli ka nga xam ne ko beral woon la pour jaamu yàlla a tayyibatu maryam mu selma alxasin ki nga xam ne ko protège boppam la woon mosul ci axaan bam ko sànnee rooyam googu rek fa xamale mu daal di ëmb bi isa waaw men roohi ci secret bam ko wol wa nafqi daal ko yoon jibril yoon mu ëf ko kama xalaqa aadama comme ni yàlla binde aadama bi yedi ci loxo boppam wa inni nag man addoxak maa ngi lay woo ilallahi jëm ci yàlla wax do moom kese la sarik lu amul bokkaale wal mu waalaati ak jéema méngoo ala taati topp yàlla loolu laa lay woo bu dégg bu sa xel nekk ci leneen li dul topp yàlla wa anta tabi'ani anga topp ma nangul ma ci li ma lay woo woo tooxe na nga wóolu bi lasi li nga xam ne jaa ani moo ma dikkal ne wax yu la yàlla ma yónni fi inni nag man rasulullahi ndawal yàlla la wa inni addu'aka baa ngi lay woo wu junoo ko yàgg sa peuple yëpp sa population ilallahi jëm ci yàlla azza wa jalla waxat ballaxtu jotal naa de wa nastu laaye naa biir faqbaloo na ngeen nangu nasihat sama laaye biir wasalaam jàmm ala man ittaba'al huda ki topp njub kooku dina am jàmm ëllëg léegi nag wala maa wasalo ba nga xam ne agsi na ci Najasi alkitaabu lettre bi ihtaram mu ormal ko gaayatal ihtiram fa ormayam waxaal moo daal di wax li amri bi yonent bi alayhi salaam yónni woon naka indi nag man alama xam naa wallahi giñ naa ci yàlla ne anna isa ci boppam basar bi bégle woon na ci yonent bii ne dina ñëw walakin awaane waaye sama nit bil xabasati fii ci Éthiopie xalilun ñi ànd ak man di ma dimbal dañoo néew fa anzir ne danga may muñal xata u kasir ba ma baril al awaane ñi ma nangul wa ulayi na man nooyal alxulub seen xol yi waxad arala amru nag daal koy proposé ala man baqiya min muhajiril xabasati ñi desoon ci ñi gàddaayoon dem Éthiopie mu proposé ko ne dama bëgg ñoom yonent bi dafa bëgg arju añu ñibbisi ila rasulillahi dem fekk yonent bi bil madina ca madinatul munawwara waaw mu nangu loolu wa kaan nekkoon minal muhajirina bokk ci ñu gàddaayoon ummu habibata ku ñox ummu habiba bintu abi sufyan di doomu abi sufyan zawju ubaydillahi la woon moo doon soxna ubaydillahi ibnu jahsin allazi bi nga xam ne kaana nekkoon aslama moom tuuboon na de wa haajir mu gàddaay bi ha yóbbaale jabaram bi walakin waaye xad xalabat alayhi ëpp na ko doole asaxawatu texee di ñàkk sens wata nasar mu daal di dégg
nekk ab chrétien fa tazawaja daal di marié moom alayhi salaam umma Habiba bi wa hiya bil habasati boobu mi ngi Éthiopie wala si ki nga xam ne zawajaha lahu moo ko takkal mooy Najaasi buur ba bi tawkiilin minhu fekk yonent bi alayhi salaam dégg nga moo ko bàyyele mu daal ko koy may alayhi salaam kitaabu Kisra am na lettre bu mu bindoon Kisra wajaha yónne na moom alayhi salaam Abdullahi ibnu Huzafata as-Sahmiye bi kitaabi jox ko benn lettre ila Kisra malikul Furs nga xam ne mooy buur Perse fii nekk na ci lettre ba bismillahi rahmaani rahim min Muhammadin lettre mi ngi jóg ci Muhammad rasulillahi ila Kisra jëm ci ku ñuy wax Kisra azimul Furs di buur Perse ne salaamun jàmm ala man ittaba'al huda ko topp njub am nga sens nga am jàmm ëllëg de wa amana billahi mu gëm yàlla wa rasulihi gëm yonentam bi wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu mu seede ni moom moome ne an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu addu ak maa ngi lay woo nag bi di'aayatillahi ci woote yàlla fa inni ana man rasulullahi ndawal yàlla la ila naas jëm ci nit ñi kaafatan ñëpp li unzir maa ngi lay xupp li unzir ngir naa xupp dañ maa yónni ngir naa xupp man kaana koo xam ne nekk na xayyan di ko nar a dund bu baax ëllëg dund bu neex bu ko defee wa yeex daal di yell nag alxawlu mu kàddu mbugal alal kaafirin ci ñu weddi aslim yow Kisra aslim jébulul taslim nga mucc fi in abayta boo lankee fi in ma alayka yow yaay gàddu ismul majus yëpp bakkar majus yëpp yi jaamu ay xeram falama wasalahu ba nga xamee ni nga xam ne ay safaraak yooyu leen doon jaamu ba nga xam ne agsi na ci moom alkitaabu leetar ba moom Kisra di buur Perse mazzaqahu mu xottite leetar ba daal koy sànni istikbaar rek ngir rëy rek naa lu tax moom kilifa gu tal ne moom ñu di ko woon naan ko bàyyi la nga nekk ñëw dugg ci islam wala ma balaxoo ba xabaar ba accès ci yonent bi alayhi salaam zalika ne ko sa lettre ba kat buur Kisra ci boppam di buur Perse da ko xotti yonent bi alayhi salaam ne masaxallahu yàlla na yàlla xottite mulkahu nguuram ku la mu masaxin xottite fa xottite yam waaw xottite bu garaw sax waqat faali yàlla def na loolu de fa kaana nekkoon mamlakatuhu gis nga moom réewam nguuram googu aqrabal mamalik suxotan moo doon nguur gi nga xam ne moo gënoon a jege daanu de waxat bada commencé na hada saqi waaju texee di ji xotti lettre yonent bi ba loxo dama ne commencé noonu julit yi fa arsala mu daal di yónni li amilihi mu daal di yónnee ca benn gouverneur am moom buuru Perse bi bel yaman ba ko nekkal yaman ani wajjiha ne ko na dégg ne ko na yónni illa rasul ci yonent boobu di Muhammad di may woo man yaati bihi ilahi ku ma ko indil dañ ma ko indil fii waaye gis nga fa ajalahu allahu yàlla gën koo gaaw bi qiyaami ibnihi yàlla xiirtal doomu buur bi ci boppam ku ñu wax dégg siira wayhi dégg nga yàlla mu dégg nga mu daal di tax moom moomu la moo taxawee waxat lii lahu reyl ko nga de fa ajalahu yàlla gaawee ko comme neen dafay yónnee ci gouverneur bi nekk Yaman nekkoon na yónni ku ko indil Muhammad mu indil ko fii ci Perse waaye yàlla xaaru ko de fa ajalahu allahu bi qiyaami ibnihi dégg nga siira wayhi alayhi yàlla xiirtal doom bi ñuy wax siira wayhi doom buur bi dégg nga yàlla xiirtal ci moom waxat lihi ak lahum rayal ko suma arsal topp mu daal di yónnee nag li amilihi bil yaman doomu buur bi rey baay bi mooy yónnee ci yaman ca gouverneur baayam ba yenn xaahu mu tere ko ama amaraho bihi abuhu ne ko li baayam waxoon naan na yónnee ndaw mu indil ko Muhammad na ci génn bu mu ko xalaat rey na ko dégg nga daal di nangu mu rey ko moom foofu la dee moom dee ci kéefër ana kitaabul Munzir ibnu Saawi baax na ibnu Saawa wajjah yónnee moom alayhi salaam al Alaa ibnu Xadrami bi kitaabi jox ko benn lettre ilal Munzir ibnu Saawa malikul Bahrain moo doon buuru Bahrain réew la woon de yad'uuhu mu di ko woo fii ca lettre ba ilal islam ne ko ne néew dugg ci islam
wa fiihi lii moo nekk ci leetar bismillahi rahmaani rahim aslim jébbalul anta yow fa inni ahmadu ilayka laaha maa ngi lay sant loo yàlla de dama bëgg nga sant yàlla alisi mi nga xam laa ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom amma baadu fa inna man sala ku julli salaatuna ni ñuy jullee wastaqbala mu jubla qiblatuna sunu qibla wa akala mu lekk zabihatna sunu rendi fa zalikal muslim kooku mooy jullit lafa am na zimatulahi kóllëre yàlla wa zimatu rasul ak kóllëre yonent bi alayhi salaam man ahabba zalik ku bëgg loolu minal majus ci majus yooyu di jaam ay safara fa innahu amina léegi am na sécurité kenn du ko laal wa man abaaku lànk nag fi inna alayhi war na ko ak gisat moo fay impôt de fa aslu mu daal di tuub ndeysaan buuru Bahrain daal di tuub wakkati mu daal di bini firnde jawaabi tontu yonent bi alayhi salaam amma baadu ya rasulallah yow bi yàlla yónni fa inni qaratu jàng naa kitaabaka sa lettre ala ahlil Bahrain jàngal naa ko waa Bahrain yëpp fa minhum am na ci ñoom man ahabbal islam ñu bëgg islam wa ajabu islam yéem leen wa daxal fii ñu dugg ci minhum am na ci ñoom man karaw ñu sib islam wa bi ardi dafa nekk sama réew majus na ay majus wa yahudun ak yahud fa ahdis ilayya fi zalika amraka dama bëgg nga renouveler ma beneen ndigal boo xam ne moom laa mën a doxal de comme que xeet yu bari ñoo fi nekk fa kataba ilayhi daal koy bindaat lettre moom alayhi salaam bismillahi rahmani rahim min muhammad jóg ci muhammad rasulillahi ilal munzir ibn sawa salaamun aleyka yàlla na nga am jàmm fi ni ahmadullah ilayka maa ngi lay sant loo yàlla allazi la ilaha illa hu amul benn buur bu ñu war a jàmm ku dul moom wa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu may seede ni muhammad yàllaa ko yónni amma baadu fa inni uzakkiruka allah azza wa jalla maa ngi lay fàttali yàlla fa innahu li wóor te wóor man yansahu képp ko laay biir fa innama yansahu nafsahu nag wóor na bopp na laay biir de wa innahu li wóor te wóor man yuti ko topp rasuli samay ndaw wa yettabi mu topp amruhum seen ndigal faqad atta ali topp na ma wa man nasaha lahum ko leen laay biir faqad nasaha lii laay na ma biir wa inna rasuli samay ndaw qad asnaw alayka tagg nañ la xayra na yow lu baaxar ngay def wa in safaytuka kon nag def naa la ngay sama intervention fii xaw mi ko say nit fatruf na nga bàyyil lil muslimin julit ma aslamo ali la ñu jébulu dugg ci islam nag leen bàyyi ñu jaamoo yàlla ci loola wa afuutu an ahli zunubi ko defee nag ñi nga xam ne wa afuutu an ahli zunubi bu ko defee ñi nga xam ne ñoo defoon ay dégâts nga jégal leen faqbal minhum nga d'accord ak ñoom wa innaka mahma tuslih bu fe en tant que yaa ngi yéwénal fala no xayyiraka duñ la change dañ lay bàyyi ci réew mi nga continue nekk buur réew boobu ana amaliki sa liggéey de man aqaama képp ko sax ala yahudiyatihi nee na moom ci yahud la bëgg a continuer aw majusiyati wala ci majosam fa alayhi war na ko ajisiyatu mu joxe impôt booba nag dégleegul xeex ak ñoom fa négocier ak ñoom rek ñi nga xam ne dañoo tuub ñu tuub ñi nga xam ne dañoo bëgg a continuer nekk ay yahud ñu continuer te joxe impôt ñen ñoom ay majus lañ nangoogu ñoo tuub nekkuñ ci benn diine ñu bàyyi leen ci en attendant ñu joxe impôt loolu la négocier ak ñoom waaye mujj nañ ndeysaan ñëpp mujj nañ tuub wassalaamu aleykum wa rahmatullah